Allô? Sur la boîte vocale de 76 800. bon ni nga jotee jot na ko am dama xam waa ji ñu wax téléphone daa fay ñu jaaxal nañu xanaa ma xool waa ji ba xam ndax xëy na moom dina ma tane ginnaaw ba doy bravo naa def ça va ça va bien alhamdulilah man de sama di dañoo woo mu ñëw fa ba jot waa yoo xam ne moo wax ni woo naa ko mi ngi ñëw ba jot ko ay bor ba dana ma xamal ne la may wax daal bu ko demee aussi man ni ma ko jot ba jaay la quoi waaw xool na ko ba xam donc da ngeen ci joxante rendez-vous waaye waaw bu ko demee fii ni ma ko jot donc numéro bi la waaw ok amul problème moom nu mu tudd Sur la boîte vocale de 76 800 62 15 40 0. Vous êtes sur la boîte vocale de 76 800 62 15 40 0. Vous êtes sur la boîte vocale de 76 800 62 15 40 0. allo waaw déedéet na nga def pour ngeen tase kër Boubacar Boubacar numéro 2 dëgg la waaw ok amul benn problème moom mu ngi nii nee na depuis ci suuf ba léegi mu ngi lay woo waaye jotu la ok amul problème léegi dinaa ko su ko defee ngeen tase ko dégg nga incha allah amul benn problème jërëjëf waaw sa waay waaw nee na pour ngeen tase këru mooy sa xarit ba ma tudd Boubacar numéro 2 waaw nee na pour ngeen tase ko non moom nee na pour ngeen tase ko non ñu ne la loo xam ne wax ma Boubacar c'est ça man ama xar bi tudd Boubacar mais moom loolu la mu wax yow yéen ngeen def saa ku leen gis ngeen yaakaar ne saa di ngeen a jàng te xaw leen tous mooy yow yow ma ne nga naan Boubacar ni nga lay gis ak ni nga kii saa ma yaakaar ne saa yaa ma indi ko tey saa yow tan moom